wallaahi wa barakaatuhu si Abdou jërëjëf tabaarkalla waaw ci tënk rek xam naa gàmm moom solo si dëgg mooy fàttaliku lees wërta fàtte ak beesal lu wërta màggat ki ñu wërta fàtte mooy jëmmi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam liñ beesal te wërta màggat mooy yëgug cofeel gi jaam bi war di yëg ci diggante bi sallallahu alayhi wa sallam ndax annabiyyu awlaa bil mu'miniina min anfusihim nit ki du fàtte boppam kon wërta fàtte yonent bi ndax yonent bi moo la gën a yee ci sa bopp yow gàmm nag loolu moo doonoon solo si maanaam daal feeñalaat mbégte yeesal ak sant yàlla ci feeñ gi nga xam ne moom la feeñal yonent sallallahu alayhi wa sallam te muy ak feeñam di lu goreel nit ñi ci sawara rax moo tudd nabiyu rahma yonent bi yërmande la kon ak dikkam yërmande la xul fa bi daalika falyafrahu ñu war a bég lool ci feeñu jamonoom bég lool ci amlante gi ñu amlanteek moom bég lool ci yàlla tànn gi ñu ko tànnal ba noppi booluñ ci aw xeetam mbégte moom nag wërta màggat daa war di dekki ak di bees waxtu wu nekk waaye nag ci xeetu phénomène ak xaati aada ñu dem ba aadaal bis bi mu feeñoon jamono saa yu dellusee waruñ koo yamale ak bis yëpp ndax ba mu cay feeñ jamono yàlla yëbaltoon bis ak bis yëpp bis bi mu feeñ jamono xar baax yu bari feeñ na ca ay kiimaan yu bari feeñ na ca ay mu'jiza yu bari feeñ ci non ne ma meloon ci bis bu juddoom nag at mu nekk bis bu dikkee it war naa mel noonu ci jullit ñi yëg ne bis bii dil si wat tey kat cam atam la leen yàlla ma ne woon gan gu toll ne ganu yonent sam ci leen ko yàlla joxoon ñu war a biggaat ci moom yeesalaat suñu pas-pas ci moom yeesal cofeel ci moom yeesal ak topp ak ko xeeñtu ci mbooram yokk a jàngalewaat ay jikkoom ak i meloom ndax ñu mën di ko nafaraat doon tool daa war dem waxtu ne kenn waru koo jagleel benn bis képp waaye nag bis booba nag bu dee da caa war a rawate ndax xam nañ ci diine bis bu yàlla mayoon ay nit ngañaay bu dikkee nga di ko fàttaliku ngañaay nag gis ñu ci lu kawe feeñ jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax yàlla moo xoon yonent Muusaa fa zakkirhum bi ayyaamillah fàttalil gaa yi fan yàlla ya benn muy fan yu metti woon yu leen yàlla tegoon wala fan yu neex yu leen yàlla wërsëgale woon bokk na ci firnde it yonent tamit dikkee Madina fekk yahudi yi di woor Ashura ak Tasu'a Ashura mu laaj leen ne li ñu ne ko bis la boo xam ne kat ci la yàlla mayoon Muusaa ngañaay ci kaw Firawna Muusaa woor ko ngir sant yàlla ñu di ko woor ngir sant ko yàlla yonent saa sam xamal leen ñun ñoo gën a yey Muusaa ci ñoo leen gën a yey ci Muusaa loolu ci ngay déggante kon jullit sañ na bis bu mu takk bu ko yàlla defal teraanga muy sant yàlla waxtu ne waaye bis ba egg seen mu yokku caa yeesal ak cantam ndax ni'amullahi tabaraka wa taala laa tuhaddu wa laa tuhsaa xéewali jaam yàlla defal jaam du di su ko takk mënee su ko lim waaye nag day bees saa yu bis bi beesee sant gi war a mën a beesaat yëg gi yàlla war a mën a beesaat kon bisu nga xam ñu war ci occasion ngir fàttaliku ci dundu génn saasam li ma ne mat naa yitte woon ak mooy comme que léegi dem nañ ba def koo xew boo muytu jaam bi dana ko dund bam jeex te la ko ca war du ko def topp wër rek waaw moo tax daal damay wax ne bisu gàmmu ak bisu laylatul xadar léeg-léeg day nit dana ci topp xewiti jamono bala ko ca war du ko ci def yaa ngi laaj it ba xam ndax bëccëg ba guddi yëpp lu ñu war a màggal waaw mag ñi ñoom dañ daan def rawatina fu mel Sëriñ Tuubaa bu weer wi masaa teru rek mu soppi lu bareem ci ay jaamu yàlla am ci feeñal mbégteem ci terle ak ci berndeel ak ci waxtaane yonent saasam léppam boo xoolee mag ñi bari nañu ko daan màggale bu fii ci Tiwaawan niñ koy defee nga weer wi teru ñu tàmbali di jàng burdu bi di ko def par fukki buntu ak ñaar wala fukki buntu ak benn bu ndee ba ca bis bu mujj ba ñu tëj ko yëpp li muy tekki rek mooy mag ñi xiroon nañ ci gàmmu xirin woo xam ne bu weer yi masaa teru rek ñu tàmbali mel ne sëriñ bi ñi ko xamoon dañ daa wax ne Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu gàmmu masaa dugg si daa gën a yomb a gis daa gën a yokk li waxtaan yu saasam ak tabamit da ci daa yokk nit deew ko ci teg yitte lu dul ne da koy def waaye daal ñu xam ne cosaan di digg daal mooy yokk yëgaat yonent bi saasam ci cofeel yokk koo yëgaat ci xam ko xam aw doxinam yokk koo yëgaat ci topp ko beesalaat sunu jaayante sunu diggante ak moom loolu daal ci dëgg ci gàttal mooy cëslaayal gàmmu lu waaye mën nag ci di ko def ci lu baax rek mën na koo dundale bis bi lu mel ne tey di ci sarxe di ci def ay salaatu ala nabi di ci yokk gëstuwaat yéen saasam di ci ñaan lu baax lu mu doon daal wala soo ko mën a dundee incha allah wallahu taala alam bi